boo demee ci alquranul karim téere suñu borom bu tedd bi da nga fa fekk juróom-ñaari saar yoo xamante ni yëpp waaw la ñuy commencé. saar yooyu nag nekk nañ saar yu ama am njariñ, nekk na saar yu mën a dimbali doomu aadama bi ci biir dundam, surtout loo xamante ni day lor doomu aadama, rawatina lii ñuy wax làmmiñ ak bët. cat nag nit ñi moom ñàkk nañoo gëm lu ne ba mu des cat moom ñëpp ko gëm ndax xam nañ ne cat dafa exister, ndax wax nañ ne cat daf lay topp ba sa biir bàmmeel, kon cat lu ama am la. waaye nag képp koo xamante ni bëgg ngaa mucc cat ak lorug doomu aadama ak lorug seytaane ak lorug jinne, fexeel ba xam juróom-ñaari saar yi muy sa saafara. gis nga lii képp ku mën na doon ci nit ku mën a doon na fexe ba bind lu ko wut siwam bu mag mu def ko ci ak xàmb di ci sango juróom-ñaari fan. heure bu ci sango ba mu neexul bu ko neexee mën naa tëj, mën na koo bàyyi lu mat weer wala ñaari weer soog koo laalaat. lu mu fekk ci yaram wi moo xam muy liggéey, moo xam muy yéene ju bon, moo xam muy cat, moo xam muy bët, moo xam muy dëm, moo xam muy rab, lu mu mën a doon lépp daf koy dindi. ndax saar yi amul dara loo xamante ni ñeme nan ko, ndax lépp lu mu fekk ci yaram lu dul noonu daf koy dindi, ak loolu lu mu mën na doon daf koy dindi. ci lim gën a aay nag mooy ñaari yi, cat ak làmmiñ. képp koo xamante ni gëm nga na say mbir catat la tey dem ak làmmiñu nit ñi jëfandikoo lii, bul demante ci benn sëriñ naan ko defal ma cat ak ku mën a doon nag. lii moom képp koo xam koo xamul nag wax ma, waaye képp koo xam jëfandikoo ko, lépp looy ñaan loote wala lépp looy wututi na ne leneen, waaye bu mu doon lu lay musal ci cat ak làmmiñ, bu mu doon lu lay musal ci cat ak làmmiñ. te dina la aar ba lépp lu naroon a ñëw ci yow day dox sa diggante ak moom. ana juróom-ñaari saar ban ak ban la? bi ci njëkk mooy wan nañ isaa xawee maa dal la saa bi ko maa xawee wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa allaamahu shadiidul quwaa, boobu moo ci njëkk. ana bu ñaareel ban la? bismillaahi rahmaani rahiim wa tuuri wa kitaabin mastuurin fii raqqin mansuur wa baytil mahmuur, boobu mooy bu ñaareel bi. ana bi ñetteel bi ban la? képp koo xamante ne mënoo ko bind mën nga koo bindu lu ji. képp koo xamante ni mënoo koo bind mën nga koo bindu lu ji. képp koo xam ne loolu lépp jafe na ci yow tamit soo jokkoo ak ñun mën nañ la ko jàppandalal insha allah. bu ñetteel bi mooy wa shamaa'i saatil buruuj wal yawmil maw'uud wa shaahidin wa mashhuud. bi nga xamante ne moo ko ñeenteel mooy wa shamaa'i wa taarix. wa shamaa'i wa taarix moom dana leen ci ñëwal spécial indil leen ci ay njëriñ yoo xamante ni képp koo xam, waxuma la bind gi takk wala bind gi naan wala bind gi sangoo, waaye di jàng rek njëriñ yu dul jeex la ci kaw suuf. bi ci topp mooy wa shamsi wa duhaahaa wal qamari izaa talaahaa. bi ci topp mooy wal layli izaa yaxshaa wan nahaari izaa wal layli ba mu jeex, izaa yaxshaa wan nahaari izaa tajallaa ba mu jeex. bi ci topp mooy wat tiini, foofu mooy mujjantal gi, bismillaahi rahmaani wat tiini wa shaytuun ba mu jeex. képp koo xamante ni lii nii ñu ko wax bind nga ko nii, wut ñett sunguf yii. sunguf benn bi mooy fuuf, beneen bi mooy xaax cooy, bi ci topp mooy xay. bis bu njëkk bi rek nga ci as ñetti guux naan ko ci, ak bis bi nga koy mujjante la sangoo muy juróom-ñaari fan. bis bi nga ci njëkkee sangu sa yaram dana woyof ba da nga xam ne lépp lu nekkoon ci sa yaram dañ na, te cat dootu la mën a let dara. su la neexee nga bu ñaay juróom-ñaari fan yi jeexee nga teg nee bàyyiwaat toggaat lu wat weer wala ñaari weer, ndax wax nañ ne cat du dañ ci nit ba set wicc day dem ak di ñëw. kon da ngay fexe wut loo xamante ne da nga koy teg ak xàmm nga koy def di ci sangu. boo sangoo ci weer wi benn yoon nag jurut nga ci sanguwaat, mën ngaa bàyyiwaat ba beneen weer nga laalaat ko, dawaat ba beneen weer nga laalaat ko. lii la ne indiloon tey ci seen njëriñul bis bi. jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.